gis nga fan yee passé Mauritanie am ñoo xam ne teer nañ ci tefes gi ñii seen gaal yaa ngi toj ñi ngi dee yow ngay dégg loolu yëpp ne da ngay dem maanaam seen bis a jot rek kii fii moom ku sa bis jot moom mënoo jaas geen loolu méttiwul de ñun dañoo war a dee rek dee mais yoon wi nii defe naa ñaata personne ñoo dugg Espagne te deewuñu waaw mais maanaam tey yàlla ku nekk ak ni muy dogalee rek loolu moo tax ñooñu dee rek mais pour man moom nit ki sa bëgg-bëgg pour man moom ngay topp tey saa boo giseen gaal di nga dem saa bi nii ça va leket bu ma gisoon leket xam nga leket bu ma ko gisoon bii dem saa bi mën naa see yëg dem sama bopp kon xam nga ne kon gaal yi ma safu ta wax Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor. am doy tey ñu ñëw fekk la fi ci ñànge ngeen toog teg seen ataaya di def yëfi lébu comme ni ñu koy waxee jàkkaarloo fii ci féex mu neex mi tey immigration clandestine indi ñu fi tey ñu bëggoon xam tey la ñu ci mën a wax fii moom boo gisee lu tax ñëpp maanaam jël décision pour dem clandestin maanaam dëkk bi moo métti quoi te fi maanaam géej gi gaal yëpp yaa ngi nii sere te fii da ngay dem géej ay jour doo am sax gaan loo suturloo maanaam fii xam nga moo fi am loo ndékkee ak loo reeree moo fi am mais loo denc amu fi te tey jii nii maanaam yow da ngay naru tey bala suba mu jeex te tey jii nii maanaam amoo fii moo métti daal dëkk bi moo tax kii kenn benn ndaw nangu defee toog da ngay dem ay 100 kilomètres doo gis benn jën boo jàpp doo ko fay doon xaalisoo gaal yëpp bi ñu tëbaskee ba tey ngeen gaal tëmbul gaal yaa ngi sere moo tax fii ndaw du jug rek da ngay bëgg génne dëkk bi quoi. d'accord tey nga gis waa Thiaroye ñu bëri préparé nañ seen bagage ne buñ gisee buñ gisee gaal dañuy dem yow est-ce que pare nga pour dem waaw pare naa pour dem kay ñi ma àndal nii ñëpp a pare pour dem tey jii nii léegi buñ teeraloon gaal fii ñëpp a si yëg dem billaahi maanaam dëkk bi moo métti quoi moo tax ñëpp bëgg dem tey si ngoon nii buñ gisoon gaal nii dañuy dem suñu yoon est-ce que te dëkk bi moo métti am nga xarit yoo xam te ne jot nañoo dem waaw am na xarit yoo xam ne jot nañoo dem am na ñoo xam ne sax ba isaan yi ñu ngi Morok waaw mais tey nga ànd ak nit comme ni ma koy waxee nga ànd ak nit di yeewandoog moom mu xëy dem Espagne def fa 1 an ñëw romb la may la benn 10 000 est-ce que loolu tamit taxul nit ñi di gën a jël initiative pour dem maanaam loolu noonu rek bokk na maanaam si li ñuy gën a motiver quoi tey jii nii maanaam benn kër yow da ngay toog nii sax gis sa benn mborom boo xamante ni yow day yor dara yow di la si góondi quoi te tey jii nii nga ne yow ndaw nga loolu noonu da nga kaa war a bañ te bu dee ndaw nga yow da ngaa war a jug fayet maanaam ndaw boo gisee lu tax ñu naan lii maanaam ndaw liggéey moo ko jig fekk yaa ngi liggéey rek maanaam dara jomb la sa àddina te ñun ay ndaw nan tollooguñu fi ñuy amee ak fu ñuy ñàkkee moo tax dañoo war a jug dem uti da dañuy am incha allahu rabbi ñu fi yàlla bàyyi ak ñoom. tey dégg nga ñoo xam te ne dem nañ yàlla def ñu di des ci ndox mi wala ñu am ay jafe-jafe. waaw loolu mbiru suñu borom la rek ama tey jii nii maanaam ndax tey xam nga ci ñoo xam te ne ñoo des ci ndox mi laa wax. non non xamoo kenn. non xaw ma si ne est-ce que loolu may fit pour nga ne da ngay dem. non loolu mbiru suñu borom la rek tey jii nii maanaam kenn xamul fi ngay wàccee tey jii nii fi ñu toog nii mën nañ fee wàccee te loolu ñaar ñu ko yàlla bu fekkee tamit suñu bakkan su ndox mi la ko yàlla ji war a jëlee tamit fi la koy jëlee tamit te ñun bi ñuy nekkaloo ndaw ba tey ñu ngi dem géej kon amul leneen loo xamante ni jomb nañ ñu si géej gi te ñun sax tefes gii nañ dëkk ginnaaw bi bu yëngoo da nga koy dégg ñun suñuy kër yi si ginnaaw ñun fii nañ dëkk fii te fii bu nawet tolloo nañ si nawet bu nawet bi jógee fii nii suñu kër yi ñun dañuy sonn ginnaaw bi day ñëw ba def suñu kër yi daanaka xoolal tabax lii nga gis seen yëpp ay tabax yi bees nawet bi bu ñëwee xoolal kër yi nekk fii ñëpp dañuy sonn billaahi jàkka yi yëpp ay yii si kanam yëpp ay wàcc te ñun dañoo sonn ñun fi nekk nii billaahi moo tax isante ni lépp lu mën di def pour am di leen ko def lenn rek na ni bañ suñu àddina mais maanaam ñu bañ a dem uti xaalis bu bon bi di sàcc wala dara non non loolu xalaatuñu kaa def mais lépp loo xamante ni moom liggéey da ngay may den si dem ba jeex tak incha allahu rabbi ñu ngi lay jaajëfal grand. waaw. sëñ bi tur bi nan la. man Ablaye Faye. Ablaye Faye dañu ñëw fekk la fii ci Niangué ci tefes gi tey ñu bëggoon xam exactement naka ngeen dundee fi avant. moo fi dañuy dem géej teer dugg suñuy kër ak suñuy njaboot après ñëw wàcc toog fii wala la ñuy def quoi waaw. tey ñu gis immigration clandestine ni Thiaroye la gën a yëngoo ñuy dem Thiaroye la ñuy ëppee tey lan nga ñu mën a wax ci loolu. waaw ay boo gisee jeunes yi dem maanaam jeune VIP rek ñu daa jug pour dem am na tax mu dem quoi
ndax maanaam doo nekk sa kër tey bëgg yar sa njaboot xam nga bëgg yar sa famille quoi am na xam ne dafa métti tey faaw nga risqué maanaam pour dimbal say waajur quoi loolu tax ñuy def. acca mi ngi noonu mbokk internet yi gis ngeen ko tey ñu ñëw fi nga xam te ne moom moo di Thiaroye-sur-Mer tey nag bëgg nañoo xam situation géej tey géej gi damay dégg ñaan dañ koo jaay tey lan nga ñu mën a wax si loolu. waaw géej gi dañ koo jaay loolu dëgg la ndax maanaam tey daaw a sonn maanaam boo daan napp jën tey da nga daan génn ay nangam kilomètre rek nga jàpp jën daa teer mais léegi da ngay dem ay 100 nangam kilomètre tey man ngi njëkk ne boo leen ko wax sax duñ ko gëm ndax fi gaale di yegg daal duñ ko gëm ndax maanaam lu ko waral maanaam jën fi muy jugee la ka botay di kar maanaam du egsi fii tey ñun bala ñu see jot rek day sonn xam nga la ma la wax maanaam looloo waral maanaam suñu napp ñun mu métti quoi guddi tool nii waaw xam boo xoolee maanaam ba tey Macky Sall maanaam da leen utal ay licence waaw maanaam loolu ñu sonal ñun nappkat boo xoolee dañuy dem ay nangam kilomètre man mën a am jën loolu dafa métti waaw dafa métti secteur léegi lan mooy solution bi tey boo xoolee lan mooy solution bi maanaam ba tey di kër jën mooy loolu du yoon ndax dañ leen utal licence tamit mënuñu si dara ndax luñ signé la ba pare tey doonte signé wuñu ko woon ñun mën nañ koo xeex mais dañ ko signé moo tax parce que loolu la ko wax Macky Sall moo ko signé n'est-ce pas moom la gars yi wax looloo waral quoi mais ñun bëgg nañ comme moom nee nañ day dem te bala moo dem mu li wax licence yi delloo seen licence quoi waaw bu ko defee ñun dinañ mën a jot si jën dinañ mën a toog sax suñu réew loolu waral jeunes yi maanaam di vipp di dem quoi tey fii lu sa toog sax loo jàpp tey faaw nga dem ba ma dimbali say waajur ak sa njaboot te ñun ñi ñëpp ay borom kër lañ xam nga tey doo toog ñoom ñu ay nit yaakaar la nga bëgg a toog noonu kese day métti quoi looloo waral nit yaa ma gën a am. acca tey bëggoon na ñoo xam tamit exactement comme ni ñu koy waxee ay mool ngeen géej gi ngeen yaakaar fi ñu toll nii fu ngeen dem am li nga xamante ne bi tey moom moo di jël sax problème la tey ban message ngay jàllale pour nguur gi ñu teg leen loxo parce que tamit métti na ngay dem géej amoo dara ñi ngeen di xëyee ñëw toog naan ataaya guddi ngeen dem tëddi. waaw gars yi dañoo war a gëstu quoi ndax tey boo xoolee géej maanaam li muy dugal si xaalis si nguur gi tey boo toogee dañ naan laan amul société bu ko dul dugal yaa may dégg kon tey géej gi war nañ see mën a teg loxo bu baax ñi nga xam ne nii ñun ñooy mooli te ñu mën see gis suñu bopp bu baax sax mais boo xoolee géej ak léegi nii mool gisatu si boppam te jën rek bala nga ko am da ngay sonn tey xool nañ ñun waroonoo lii si nguur gi daal nit mën noo teg loxo bu baax a baax bu ko defee dootuñu sonn waaw. macha allah ñu ngi lay jaajëfal bu baax. ok. acca moom itam ñu ngi jàkkaarloog moom mi ngi tudd. Talla tey ñu ñëw fekk ko fii moom nee na moom initiative am mooy bëgg dem Espagne kese Talla da ngaa bëgg a dem. waaw damaa bëgg a dem kay. Talla lan moo waral nga bëgg a dem. maanaam dund yi ma jafe-jafe yi métti rek moo tax ñu bëgg a dem ba teral yaay ak papa yi billaahi loolu fekk ñu bëgg a dem. waaw te xam naa ne Sénégal bu dee fii ak fii rek dëgg la amaana suñu wërsëg sax mën naa nekk fii quoi maanaam tey jii nii fa la gën a yombe si man si ñun pour l'instant nii. mais Talla est-ce que dégg nga li ñuy wax ci yoon bi. yoon bi dégg naa ko mais yooyu moom méttiwul de ñun ñun dañuy dem géej. mais Talla ay nit a ngi dee ci yoon bi gis nga fan yee passé Mauritanie am ñoo xam ne teer nañ si tefes gi. ñii seen gaal yaa ngi toj ñi ngi dee yow ngay dégg loolu yëpp ne da ngay dem. maanaam seen bis a jot rek kii fii moom ku sa bis jot moom mënoo jaas geen loolu méttiwul de ñun dañoo war a dee rek dee mais yoon wi nii defe naa ñaata personne ñoo dugg Espagne te deewuñu mais maanaam tey yàlla ku nekk ak ni muy dogalee rek loolu moo tax ñooñu dee rek mais pour man moom nit ki sa bëgg-bëgg pour man moom ngay topp. boo giseen gaal di nga dem. instant bii nii ça va leket bu ma gisoon leket xam nga leket bu ma ko gisoon bii dem instant bi mën naa see yëg dem sama bopp kon xam nga ne kon gaal yi ma safuta wax billaahi yow boo duggee suñu kër yi peer ni ñuy dund dafa métti de instant bi ñun suñu peer yi ñun ñëpp instant bi mënatuñ dara suñu ñii leen yaakaar te imaginal gaal yi tabaski ba léegi di tolloo 10 jours da nga ñuy gaal yi demuñu liggéey te na ngay xëy bëgg a ndékke bëgg a jox sa papa boo toogee fi soo bëgg ko ñu ngi toog di naan ataaya léegi noonu tamit boo ko bëggee dund kañ lay sotti loolu tax kasi ñu bëgg a dem de billaahi mais yoon bi tey yaa ngi dégg tey ñu naan laan yoon bi maanaam yoon la boo xamante ne bi tey yombul am na ñoo xamante ne nee nañ yomb nañ est-ce que yow am nga ay doute ne tey boo demoon tey boo teg woon ci gaal tey di nga yegg si kàttanu suñu borom man de loolu laa yàgg a gëm moom
billahi yaaba naa ne saa su ma tëmbee incha allah dinaa dugg moom dëgg la nag man ngaa dugg yàlla ndax am naa sama xarit yoo xamante ne dugg nañ am naa sama xarit yoo xam ne dem nañ ñëwaat quoi wax nañ tamit waxtaan nañ si tamit ñoom liñ jot a daj foofu yëpp. mais léegi ñoom lan la wax ci luñ joxe daj foofu. waaw am nañu mooy sama copain boo fi intéressé woon daaw mooy kii taxaw nii moom dañuy toog ba muy wax tout le temps ni mu demee yëpp mais damay jàpp na xëy na loolu mbirum góor la rek yàlla moo ko dogalee noonu. mais sa waay mbirum góor ngay dem gis nit ñi dee nga ne mbirum góor. waaw sa waay fii non pas loolu sax demeewul noonu sax de pour man damaa jàpp ne xëy na fii lépp loo bëgg rek suñu borom bi mën na la see taxaw boo ko gëmee quoi xaw ma ndax boo ko gëmee waaw ñun dañoo gëm ne tôt ou tard bu soobee suñu borom dañuy dugg foofu de ñun loolu lañ gëm. tôt ou tard dañuy dem billaahi. bu doon boo déggee ni ay nit dee nañ da ngay dem. dégg du si dara fii mu àdduna moom bàyyi bu dee naka sóoraale di ak dund kon nan toog fii bu la wéree ne ñun bu ñu demee tey jii nii mën nañoo dee te bu ñu toogee fi tamit dañuy dee bu la wéree ne boo demee mën ngaa bañ a dee tamit demal rek loolu kese la. wallaahi loolu kese la de. d'accord léegi tey maa ngi dégg ñu naan géej gi fi mu toll nii. dara doxul looy wax ci loolu. lu ko waral daa ñun géej gi saa bii nii aw jën amatu fi sa waay boo bëggee waxante dëgg sama gars yi nii yëpp dañuy dem géej waaw man mi dama doon dem géej mais instant bi damaa bàyyi géej. léegi looy def. damaa dem jàngi métier si kaw pour mën a dem Europe appliquer loolu. kon yow yaa ngi jàngi métier pour boo jaaree si gaal dem. waaw maa ngi jàng métier pour bu ma jaaree si gaal dem mën a liggéey foofu noonu loolu tax ma bàyyi géej gi nii tuuti dem di gëstu xam-xam si kaw bu ma demee foofu mën a liggéey quoi loolu tax loolu jëm maa ngi koy waajal ba soobee suñu borom waaw. macha allah tey ban conseil ngay jox jeunes yi nga xam te ne tey ñu ngi toog ñoom itam bëgg dem Espagne. maanaam ñu bëgg dem Espagne de man su ma sañoon suñu borom defal leen ñu dugg quoi ndax boo fi laaj bëgg naa dugg fii kenn bëggu fee toog boo fi laaj ñoom am na rek pour dugg quoi li koy bëgg na yàlla na suñu borom jàppale rek ñoom ñu mën a dem loolu laa rek laay wax billaahi du dara. macha allah ñu ngi lay jaajëfal. ok jaajëf sëñ bi. ñu ngi lay nuyu. ñu ngi lay fay. ñoo tudd. Ibrahima Niang tey ñu bëggoon xam tey immigration clandestine yi yëngul waat ne fii ci Thiaroye-sur-Mer naka ngeen ko dundee. di ko dund anam gu métti daal ndax àdduna moom booy xool lu métti rek ak lu neex rek doo mas a dem billaahi àdduna moo demee noonu instant nii danoo nekk si jamono goo xam ne yaa ma gën a xam dafa tar rawatina Sénégal gi ndax ñi fi nekk danoo jël lépp jaay ka tubaab bi ndax ñun ñii géej gi lañ yaakaar ñun kañ la gëj a toog fii gëj nañoo dugg si géej gi di dem géej ba Tabaski desee 12 jours lañ gëj si géej gi ba léegi nii te ñu ngi ak sanuy njaboot sanuy yaay ñu ngi fii sanuy papa man sama papa mu ngi Europe gële barki Seydina Muhammad mais tey jii nii laa ma gisoon gaal sax damay dem te ku mën a dem ku nekk na nga jug nga dem jaar ci gaal yi dem. billaahi ñu ragaluñu lool ñu yàgga dañuy dem ndax fii euro du moroomu CFA fii dara baaxu fii ku bëgg a teral sa yaay ak sa papa moom di nga ko fi bàyyi fii Sénégal dem Europe gël ñu ragaluñu dee gi ñuy wax nii bakken bu ñam dund moom dina ñam dee te adduna moom lu métti lu nekk dan na lu neex lay mujje danoo bëgg a dem fee ñun ñii ñu nekk seen njaboot ak ñëpp nga tubaab bu ñëw fii day yomb si moom lool ñun buñ bëggee dem fee day métti suñu lool mais yàgga ak lu métti ñun dañuy bëgg a dem ngir tere seen waaju ndax moo ñu tax a jug ñun kañalaan fi nekkoon si suba ba léegi ñu ngi si mbaar mii nii ban yeewoo 7 heures man 7 heures laa fi nekk ba léegi nii di naan attaaya lii boo ko toppee laa toog nii di naan attaaya barki Seydina Muhammad da ngay dund ba dee doo am dara doo teral say waajur lii amul njariñ lii barki alxuraan Macky Sall daa jël géej gi yëpp nag jaay ka tubaab bi Macky Sall daa jël géej gi yëpp jaay ka tubaab bi te loolu du yoon Macky Sall nag instant yi moom nee na bokkatul candidat mais balaa dem ñun ñu ngi koy ñaan ngir yàlla balaa dem mu retiré waat licence yëpp joxaat kat yaa ma gën a xam Sénégal yi ñu mën a liggéey moo gën mais ñun moom ak ku mu mënti doon ak fu mu mënti toog man laa ak ku ma mën a toogal na ma lay gëmal ne boo mënee dem demal. billaahi mais tamit est-ce que di nga ko wax risque yi si nekk tamit. noonu la àdduna foog nga ñëm risque
bala ngaa doon góor dëgg foog nga daj risque daj coono mu métti trop nit loo war a lekk daa war a lew daa war a métti nga soog kaa lekk ndax adduna bi moo demee noonu pour l'instant nii parce que Seydina Mohamed ñoom seeni doom ñu volé ñu galaaseer ñu ñëw sunum réew yoral ñu ka bëgg ñoo teg lu nu métti ñun duñ ko nangu mukk ñu ngi naan après Sonko day bokk ak ñii mais adduna loo gis lu nekk rek ñun instant nii ñun Sonko lan àndal mais buñ jësoon gal léegi dañuy dem bàyyi fi Sonko. dem bàyyi fi Sonko kon c'est-à-dire ñun àndunoo kenn ñun sunu bopp rek ñun amee ba teral sanuy waajur rek ñun moo nu ñor billaahi wasalaam. ñu ngi lay jaajëfal.